mbokk yi nag tey leçon bi ma leen andil benn soxna mu ko doon laaj moo tax faaw ma indil leen ko mooy laaju ci yii nii nee na yi daf koy jaxase lu bëree bëri te mu nekk lu simple moo tax tey ma bëgg leen kaa andil mu yomb kon dama koy commencé ci bi nga xam ne la ñuy wax patente AM yi nag mooy catégorie ya patente yi nga xam ne mooy nekk ci wàllum moto yi xeetu moto yi daal moo ko xaw a jaxase moo tax ma def ci vidéo ndax dama ko digoon léegi nag ci laay ñëw dañuy ñëw nag ci catégorie AM mooy bii xam ne mën nga kaa commencé ci boo amee 14 année maanaam 14 ans moom kay commencé mën a dawal fii lan leen rek moo ci mat a bàyyi xel mooy âge bi muy 14 ans ci ngay commencé def li nga xam ne mooy patente AM type yi ni nga ci fekkee ci image maanaam bu ñu nee two-way ruote mooy yi am ñaari pono moo nekk ni nga gisee noonu ak bi nga xam ne mën na am trait ruote moo nekk ni nga xam ñaar ci ginnaaw benn ci kanam moom ñu bëri di wax AP wala mu nekk quattro ruote comme ni nga gisee nii mooy genre oto yu ndaw a ndaw yi vitesse am du weesu 45 kilomètres orari maanaam 45 kilomètres par heure kese la mën a daw cilindrata buñ ko waxee mooy potence bi doole bi nga xam ne la moteur bi di am boobu ci ñaata lay toll moom la ñuy wax 50 centimetri cubici maanaam mooy doole bi nga xam ni la moteur bi moom la ñuy wax 50 centimetri cubici mooy 3 boobu ci kaw pour expliquer leen ko mu gën a yomb ci yéen buñ lay wax yeneen yi sax mën naa ne yu ci bëri boo gisee comme ci livre bi tënk nañ ko ci mën na bañ a jafe waaye xëy na soxna si loolu da koo soxla man nag dama ko koy defal ba mu mat sëkk buñ la waxaalee maanaam quadricycle bi maanaam su fekkee ni mooy oto yi ngeen di gis mën nañu wax quadricycle fekkee 4 pneus la am ci ginnaaw ñu lay wax quadricycle leggero massa vuoto su fekkee ni voto na maanaam nit nekku ceeg ñoom seen ak yu ni mel ak man batterie beeg yooyu yëpp bokkuñ ci la ñuy wax massa vuoto ci li nga xam ne mooy oto bii lii ne ma leen wax ni ba neexee ngeen kaa bañ a jàpp ndax question yi du ci ñëw ñu ngi toll si 425 kilogramme massa boobu noonu patente AM yaakaar naa ñi ci def erreur bëriwul dinaa ñëw nag moo nekkaat nii ba tey vidéo bi laa leen waroon indil ngeen nga gisaale ko ba tey catégorie AM état ni moom wax naa leen ko 14 anni moo nekk noonu bii nii mooy fekkee ni trait ruote la am maanaam ñetti pono moom la ñuy wax ciclomotori mais ba tey catégorie AM la bu leen ko jaawale cilindrata baa nekk nii moom laa leen wax mooy cylindre moteur bi moo nekk 50 centimetri cubici mooy 3 bii ngeen di gis ci kaw la ñuy wax centimetri cubici potenza doole bi 4 kilowatt massimo foofu la yam vitesse am di velocità bi moo nekk 45 kilomètres orari waxoon naa ko ci kaw quadricycle leggeri moo nekk nii kon boobaa foofu la daal di yam massa vuoto fekkee ne yebul dara ba yebul dara moo nekk noonu ngeen di gis ci suuf potence bi ba tey même chose velocità bi même chose amul dara la ci changé moo xam muy moto bi moo xam muy oto bi kon AM faa ngi noonu yaakaar naa leeru bu leerul tamit commentaire leen ñu gën leen kaa leeral bii moo nekk ci livre yoonu dawal bi explication bi en wolof la xët bi mi ngi nekk numéro 64 mooy page bi nekkee ci livre bi moom la ñuy wax xeeti moto yi pour nga gën ka comprendre catégorie moto yi kon mi ngi noonu ci livre yoonu dawal képp ko bëgg am na biir Amazon bu bindee yoonu dawal rek comme niñ ko bindee noonu di ngeen ko mën a gis ci li nga xam ne mooy Amazon mën koo jënd wala ci magal yi nga xam ne ñu fay dem livre bi dana fa disponible incha allah ñëw nag ci yi nga xam ne moo nekk jafe-jafe gaay fii dama leen koy simple lii ma doon déggatu fee dama ko déggatu fii maanaam pour mu gën a yomb A1 boo amee 16 ans ñu koy def permis la moto la mën a dawal moom la ñu wax A1 moo nekk nii ngeen di gis ci biir ama tegaleen mouse bi moo nekk nii moo la ñu wax patente A1 boo amee 16 ans moom nga ko mën a dawal moom nag boo ko amee ban permis nga ci mën a dawal AM kese nga ci mën a dawal comme patente AM kese nga ci mën a dawal ndax moo gën a suufee ndax 16 ans xam ngeen ni xale la cilindrataam ñu ne la massimo bi fan lay toll mooy 125 cilindrata moo nekk nii kooku boobu ngeen nga mën nañu wax cilindrata bi kon weesu naak bee nga xam ne moo nekkoon 50 fii ñoo na ba 125 kon boobaa mooy cilindrata motore bi si wàllum kilowatt 15 la
mooy potence bi lañuy wax kilowatt bi kon boobaa day nekk maximum bi du weesu 15. vitesse am nag mën na weesu 45 comme bi nga xam ni moo nekkoon ci patente AM différence am loolu la fee 14 ans la fii 16 ans la moom la ñuy wax catégorie A1 moom nag mën nga cee dawalaale li nga xam ni moom mooy machine agricole yi mën nga leen fa dawal ñu bàyyi ko xel bu la question bi laajee mën na nekk. deuxième bi moo nekk patente catégorie A2 A2 nag yaa ngi koy def ci boo amee 18 ans ni 18 ans maximum bi bu day wees li nga xam ne mooy 125 kilowatt bi nag du weesu li nga xam ne moom mooy 35 kilowatt ñu bàyyi ko xel. su fekkee ne dala wax nag ci catégorie bi nga xam ne mooy tricycle bu ci ñoom ñaar ñëpp warul weesu li nga xam ne moom mooy 15 kilowatt. tricycle mooy bi am ñetti pono yi doole la loolu buñ ko wax peut-être sa bopp buñ ko waxee mooy doole bi nga xam ne moom la moteur bi di àndal moom la lay expliquer foofu moom la ñuy wax kon carrozzetta maanaam copertina bi nga xam ne la lay wax maanaam am na lu ko wër xam nga moteur yenn saa dana am yu ko wër lu ko couvrir pour expliquer ko manière bu gën a simple moom la ñuy wax kon carrozzetta kon o senza carrozzetta mooy comme ñi nga xam ne amul lu ko protéger di ko wër comme nu ko yeneen ñi amee comme oto rek li ko wër loolu lépp carrozzetta lañ koy wax pour gars yi mën kaa comprendre kon boobu mooy catégorie A2 nga xam ne ma nga kaar si boo amee 18 ans ñu ñëw nag ci bi nga xam ne mooy catégorie A pour question bi gën a pour bi nga xam ne gars yi gën ko comprendre moom amatul limite ci gàttal amul limite comme ñu naan vitesse sàngam nga mën a yem lépp luñ la wax fii xamal ne fa la commencé jëm ca kaw exemple patente A ma nga kaa def ci boo amee 24 ans ngay commencé def waaye nag su fekkee nag da nga amoon bi nga xam ne mooy A2 bii nii ginnaaw bu mu defee ñaari at maanaam yaa ngi ci 20 ans yi piw du weyaan ni mu am 20 ans boobaa mën nga ka am accesso direct ñu jox la A bi waaw mën nga ka conseguire ci 20 ans yooyu nga xam ni moom nga am catégorie A 24 ans la su fekkee ne amoo A2 bi ngay am 18 ans boo ko amee nag 2 ans après mën nga conseguire li nga xam ne mooy patente A kon boobu ñu bëri des fois da leen di jaxase kon yaakaar naa mën naa ka leeralaat ci calme mu gën a neex a comprendre moom nag cilindratam day weesu 125 moo tax ñu naan supérieur waaye duñ la waxaat limite bi après dañu naan supérieur maanaam weesu na ko 125 yi ñu jël na après mi ngi dépendre ci xeetu moteur bi nga xam ne yow moom nga bëgg moom nga jënd nanga sax waaye su fekkee ne catégorie patente bi la amatul limite maanaam weesu na ko amatul limite ci li ci topp ci 125 yi nga xam ne moom lañu doon wax ni feekat moteur bi nga jënd warta weesu fii nii foofu da lay utal limite ci rapport ba tamit amatul limite fekkee nag machine agricole la comme yëpp rek 40 kilomètres yi lañ war a yem fekkee da ngaa yor di ci mën a dawal machine agricole moom nag man boo ko yoree mën nga dawal xeetu patente yëpp maanaam catégorie A mën nga ci dawal A2 mën nga ci dawal A1 mën nga cee dawal AM kon yaakaar lépp loo xam ni xeetu la ci moto mën nga ko cee dawal te doo ci am benn jafe-jafe kon yaakaar naa yi moo nekkoon travaux yi nga xam ne mën na la nekk mën na la indil ay jaxase nga mu xaw a lëj mel ni lu jafe te yaakaar naa ma fi expliqué ku ko xas a déglu di nga ko comprendre te jafewul leçon baa ngi noonu maa indil quiz bi ñu xool ko vite fait incha allah di wax gars yi ñi nga xam ne bëgg ngeen am cours en ligne yi mën nga ñu envoyer message ci numéro 78 821 36 13 mi ngi noonu ci barre bi ngeen contacter ñu via WhatsApp vidéo yëpp yi ngeen xam ne yeneen koy gis am na version olof italien ak li nga xam ne mooy quiz yi ñaa koy def en ligne de ko utiliser ak suñu ay plateforme xam ne ay plateforme privé lan képp ku bindu di nga am accès ci biir di am quiz patente yi version olof italien ba code de la route bi yëpp ñëw bu leen puus quiz